أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla sunu borom tabaaraka wa taala julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam yéen a ngi ànd ak seen mbokk Ndiaga Dioum di taalibe Serigne Ndiaga Sylla imam ni nga ko baaxoo di ànd ak yéen ci ay bés bu ne ci téere bii di Mawahibul Quddus may sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy sellaakoon bi dars bi passé muy leçon bii weesu gisoon nañ ca sëriñ bi dinu xamal ne sunu borom tabaaraka wa taala lu ko neex def am na mën-mën gi am na sañ-sañ gi kàttanam amul fu mu tàmbale amul fu mu yem ndax moom daa wéet jiitu gum jiitu amul fu mu dale te kenn ku nekk am nga foo dale koo gis kuy dem rek am na fu mu dale am na fu mu yem sun borom nag daa wéet ci loolu ba noppi moom nawlewutu ne kenn moom sun borom tabaaraka wa taala wéet ci yàlla gëm doon yàlla ci kàttanam ci mën-mënam ci sañ-sañam lu mu deful rek da koo narut waaye dara doonut loo xam ne moo koy baare su bëggee def lu mu bëgg a def rek am na kàttan gi am na mën-mën gi am na sañ-sañ gi te yooyu amul fenn fu muy dalee amul fenn fu muy yem gisoon nañ tamit ne kuréel yi nekk ci wàllu tawxiid muy madahibu tawxiid yi leerloon nañ ko ne leen bëri nañ mooy mu'tazila yeeg al jabariya al qadariya al siyaa al xawaarij ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñooñu nag nekkatuñu fi école yooyu existé tu waaye seeni xalaat ñoo ngi fi ba tey am na ñu amay xalaat yooyu di ko doxee léegi nag ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg am pas-pas bu set bu leer dañoo war a jàng téere bii bokk na ci njariñam su ko defee buñ ko jàngee mën a mucc ca pas-pas yu day waar yooyu boo xoolee siyaa daal moo fi école boo xam ne des na fi moom ba tey ci école yooyu ñu la tuddaloon xawaari tamit am na ñu koy àbb di ko tuddee ñenn ñoo xam ne xaw nañoo doxalee ñu mel ni dañoo génn aw yoon génn fa nit ñi war a jaar ñu jaaree neneen am na ñu leen koy tuddee waaye dëgg-dëgg école ba tuddoon noonu la ma la waxee woon sànq ci école yi ko jiitu woon rek ñoom nekkutuñu fi waaye xalaat yi ba tey moom am na ñu koy wéyale ñu bàyyiwaale loolu xel ahlu sunna wal jamaa te ñun ñu bokk ci muy al ashariya te ni ma ko waxee woon imaam Abul Hasan mi nga xam ne mooy imaam bi moo ko jiite pas-pas boobu la sëriñ bi amee te moom la ñuy soññ ngir ñu amee ko moom mooy lay yi nga xam ne moom la indi ci téere bi ngir ne boobu mooy bi wér yi des kon day jar a xam nga wattandiku ko bañ a am pas-pas yooyu ñaar ñag kon ñoo amoon ci ahlu sunna wal jamaa dañuy fàttaliwaat muy bu ñu waxee al ashariya ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk ñaareel bi mooy al maturidiya comme ni nga ko waxee woon leçon bi passé léegi nag incha allah jëloon nañ ko rok ba yem ci ne yàlla gënal na gaa yu baax yi ci ngëm waaye wàcc na ñu weddi ñi maanaam dañ leen wàcc na leen ci weddi gi ñu weddi kon suñ borom tabaaraka wa taala ñi baax moom moo leen jàppale ba ñu mel noonu ñu bëgg waaye képp ku mocc rek ak toroxtaange doo mujjee lu bëgg léegi nag bi mu waxee jagoo yooyu suñ borom jagoo tabaaraka wa taala mi bindee fi ci coobarewu aayowul leen lorwul moo tax mu bind nit ñi déedéet day na bind ndax doo ko coobarewu rek tudd naa nag ak sellam ci lépp lu koy manqué moom buur la boo xam ne am nag nammeel ak kattan te day def lu ko neex gënal nañu baax ñi ci ngëm kon pas-pas bu rafet pas-pas bu baax pas-pas bu sell te la gënalee gaa yu baax yi waaye wàcc na ñi nga xam ne dañoo weddi nag moom wàcc na leen nag seen weddi bi ñu war a tàmbalee nag kon summa salaatan maa salaamin laa yarim ala shihaaki kulli mushrikin mulim foofu la ñu war a tàmbalee mbokk yi
ngeen ci ànd ak seen mbokk Ndiaga Diouf summa salaatan maa salaamin la yarim ala shihaaki kulli musrikin mulim sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu sante yàlla sunu borom mi nga xam ne moonu sàkk ci coobareem mu war a nag julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne summa topp salaatan gën gaa dolli ay teraanga salaatan dolli ay teraanga maa salaamin ak dolli muccal laa yerim boo xam ne du dog ala shihaaki yàlla na nekk ci ki nga xam ne ngalab maanaam shihaak mooy ngalab kulli ki nga xam ne ngalab na kulli mushrikin bépp bokkaalekat mulim ki nga xam ne daa dikkee ci luñ koy yeddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu indi alquran muy lay yu leer bàyyee ko ci borom bi tabaraka wa taala weddikat yi bokkaalekat yi bi ñu gisee ne lii nag tëj na seen gémmiñ mënatuñ cee wax ci dara ki def loolu ki nga xam ne moom la yàlla yónni ba mu mën a leeral loolu kooku moom moo taxaw taxawaay boobu moo tax shihaak day tekki li nga xam ne moom la ñuy defal fas ngir bu bañee mu lekku jàmbur mel ni bant la ñu jël ko def ko ci gémmiñ gi nga xam ne min tëj gémmiñ gi kon nag ki nga xam moo tëj gémmiñu yéefar yi nga xam dañ doon dikkee ci lu leen yeddee kooku mooy sunu sang bu tedd bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ñaanal ko yàlla dolli koo teral te dolli ko wóolu su ma topp salaatan yàlla na yàlla dolli koo teral maa salaamin te dolli ko wóolu laa yerim boo xam ne doog bukk nag ala shihaaki ci ki nga xam ne moo ngalab kulli mushrikin bépp bokkaalekat mu liim bu dikkee luñ ko yeddee mu ne ahmada man bu'itha bil qur'ani wa afhama al kuffara bil burhani boo ko laajee kooku nu mu tudd nag kooku nga xam ne moo ngalab képp ku bokkaale te dikkee luñ koy yeddee kooku mooy kan mu ne ahmad turam mooy ahmad man ka nga xam ne bon sa yónnee nañ ko bil qur'an ci alquran yónni nañ ko moom ci alquran mu leeral alquran jàngale ko kooku lañ yónni mu tudd ahmad wa afhama tam wedem loo al kuffaar yéefar yi bil burhaani ci ay lay sëriñ bi nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla yónni na ko ci alquran yónnee na ko ci alquran mu leeral ko jàngale ko ci bi mu ko yónnee nag ci noonu ci la daal di noppiloo ci la daal di muumaloo ci la daal di wedamloo ñu weddi ñi nag ci ay lay yu leer yoo xam daa tegu ci alquran ci am njàngale mu leer boo xam ne ci lañ noppee ñooñu nga xam ne ñooy yéefari kon ku amee lay yu leer da nga mën a wax yow sa féete te da nga mën a wane ne sa féete fu féetewu la kon lay amee lay daa am solo lool te téere bi nag da lay jàngal nga mën a am ay lay yu leer kon nag dolle teraanga ak dolle wóolu yàlla na sax ci ki nga xam ne moom moo ngalab képp kuy bokkaale te dikkee luñ ko yeddee kooku turam mooy Ahmad mi nga xam ne moom la yàlla yónni ci alquran moom la yónni ci alquran mu wedam loo yéefar yi ci ay lay ñaan googu ma koy ñaanal nag wa alihi wa sahbihi wal umma min kulli muqtadin li yawmil ghumma wa alihi yal na yàlla def ñaan googu ci waa këram ay mbokkam wa sahbihi ak ay saxaabaam ñi nga xam ne dund nañu moom gis ko ba noppi gëm ko ba pare faatu ca ñooñu ñu ngi leen di ñaanal yàlla doon leen taral doon leen a wóolu wala ma ak ci xeet wi min kulli muqtadin te ñooñu mooy képp koo xam ne muqtadin aji roy nga min googu tabyin la min yi dañoo wuute dafa min boo xam ne day ñëw di leeral comme li ñu jiitaloon ci ñaan gi mooy ñu dolli yàlla dolli ci ñoom teraanga dolli ci ñoom wóolu te ka ci jiitu mooy sang bu tedd bi mu teg ci waa këram ñu bokk ak moom deret ba noppi gëm ko mu tegaat ci ñi nga xam ne ñoo àndandoo woon ak moom te gëm ko te faatu ca mu teg ci nag xeet wi te loolu nag mooy ñi nga xam ne bokk nañ ci min mooy ñi nga xam ne bokk nañ ci kulli muqtadin ci képp koo xam ne aji roy nga képp kuy roy rek ñu ngi lay dugal ci ñaan googu muy dolli teraanga ak dolli ak sunu borom defal la dollee defal jàmm li yawmil ghumma ba koroog bisu njàqare ba dolli teraanga goog dolli musal googu bum dagg nay wéy rek di wéy ba koroog ñu yegg ci bisu njàqare ba bisu tiis ba mooy li yawmil ghumma ci bisu tiis boobu bisu njàqare boobu
mu ne maadaama zu dalili bi tawxidi yafuuqu za jahlin wa za taqlidi maadaama fekk mi ngi sax ñaan googu daal yàlla maa ngi koy ñaan doolli wóole doolli teral ñaan googu daal nay am daal maadaama fekk mi ngi sax zu dalili kii boromuk tegtal kii boromi lay kii boromuk tegtal bi tawxid ci tawxid koo xam ne am na lay yu leer am na tegtalukaay yu leer ci tawxid gi mu amee pas-pas bu sell bi mu amee fekk kooku rek mi ngi sax yafuuqu di gën a kawe za jahlin borom réere ga nga xam daa réere moom wàllu xam-xamu tawxid daa réere wàllu pas-pas bu sell kooku daal fekkee nga xam ne am na pas-pas bu sell bi am ay tegtal yu leer fekk mi ngi koy gën a kawe rek ñaan googu bu mu dagg ñaan googu ma ñaanaloon sang bu tedd bi ak waa këram ak ay saxaabaam ak xeet wi ci te ñooñu mooy képp koo xam ne bokk na ci ñi koy roy di aji roy ba koroog nag bisum njàqare ba yàlla sunu borom ñaan googu da nga koy wéyal rek waza taqlidin ak koo xam ne boromuk toppandoo la maanaam waa taqlid mooy koo xam ne day dégg rek ñu ne lii de lu wér pas-pas bu baax la rek mu dégg daal di roy kooku mooy taqlid mooy loolu za taqlid waza taqlid ak képp koo xam ne borom roy la nga xam ne moom demul ba gëstu am ay tegtal yu leer yu muy tegtaloo waaye dañ ko wax rek mu wéyee noonu rek topp noonu loolu nag ñooñu nag ki leen gën a kawe mooy ki nga xam ne moom daa am ay tegtal yu leer yu mu tegtaloo xam ne lii mooy pas-pas bu sell bu leer bi mu war koo gëmee boromam tabaaraka wa taala kooku moom moo koy gën a kawe saa su ne waaye kooku ba tey sax moo te ne kii borom réer moom ki nga xam moom daa réer carrément nga xam moom royut topput moom ma nga cay ñàll wa kooku moom wala yaasu billah ki nga xam ne sax daa dégg gaa yu nga xam ne wóolu na leen ñu wax ko mu ñëw rek roy leen topp leen sax kooku ba tey sax moom moo te ne kon daal ñaan googu daal nay am daal feek boromuk tegtal gi boromuk tegtaloo ji ci tawxid ki nga xam ne am nay lay yu leer ci tawxid mi ngi raw boromu réer gi ak boromu roy gi wa ba'du fal ulumu afdalu tilaat wa xayru ma allahu bihi abdan afaat